mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn rajo télévision bu wal fajiri di ko wéttalikoo maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ci seen sant ci seen jëmm nuyoo bi gën a tedd gën a sell gën a yell muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di dellusiwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci ngëneelal xam-xam ak ngëneelal sàkku xam-xam waxoon naa la ci waxtaan yi passé ayatul quraaniya ya waxoon naa la ahadisu nabawiya yi ca wàcc ma dëxaloon la ne su ma dellusiwaatee dinaa la wax asaar ya yi nga xam ne dañ koo toxalee ci borom xam-xam yi ñuy wax ko lii ay sahaaba ko wax lii ay taabiina yi ñoo ko wax yii ay taabiina ko wax yii yeneeni borom xam-xam yu dul yooya dooree ca xalaf ba ca salaf ñoo ko wax asaar yooye ba ca jiitu ma la koy wax rek mooy asaru Seydina Ali li mu waxoon taalibeem bu ñuy tuddee Kumaylu ab taalibeem la woon bu doon jàng ca moom di Kumaylu bnu Ziyaad an-Naqa'iyu bokk ci ñi gën a siiw ci kàngaami Seydina Ali yi bokk ci sang ya gën a dëddu àdduna bokk ci sang yi nga xam ne dañ daan dund li ñuy tuddee tasawuf suufi yu bu mag la woon nga xam ne siiwee woon na ti sol ay sagar Abu Nuaym mi wax na ko ca téere bu ñu tuddee Xilya jëlee wax ja ci tariqu Asim ibnu Xumaydi muy wax joo xam ne ju wér a wér la di wax joo xam ne ju siiw a siiw la Ali yu ne ko yow Kumaylu al ilmu xayrun min al maal mu ne ko maa ngi lay xamal ne xam-xam moo gën a alal mu mel ni Kumaylu da koo laaj ne ko nu xam-xam gënee alal mu ne ko al ilmu yaxrisuka wa anta taxrisul maala yow mii boo xamee alal yaa koy wattu ñi yore tey ay gétti nag ci àll bi ñi yore seeni tool yi ci àll bi ñii nekk ay boromi barke dëkkee ci kaw gi xam nañ ca dara koo ci gis ma nga yor fetal ngir wattu alalam mu ne ko xam-xam boo ko amee moo lay wattu ci jax-jaxali seytaane yi moo lay wattu ci nooni biir yi moo lay wattu ci nooni biti yi moo lay wattu ci yàqkat yi mu ne ko ñaareel ba xam-xam a gën xalal xam-xam boo ko xamee mooy xatte ci xam-xam la ñuy xattee xalal nag moom ci lañ lay xatte kon al ilmu xaakimun wal maalu maxkumun alayhi xalal ku ko xam boo ëllëgee dañ la audité foo jëlee foo dugal xam-xam boo ko xamee di ko jëfe mooy sol robbu avocat pour man laa plaider nga mën a génn ci dossier bi mu ne ko ñaareel wal maalu tanqusuhu nafaqa xalal lu mu bëri boo cay fere rek mu mujj wàññeeku waaye nag wal ilmu yasku bil infaq alal nag mu ne xam-xam nag moom noo ko gën a joxee muy gën di dolleeku moo tax mag ñi ci seen ak dégg musuñoo wax ku lay jàngal boo nekkee ci daara dañ lay laaj ku lay jàngee ndax dañoo jàpp ne ki lay jàngal dafa lay jàngee ci biir jàngal gi mu lay jàngal ma nga cay déggee yeneen i masaayil yoo xam ne jàngut ko ndax yonentoo wax ne ku jëfee lim xam yàlla xamal ko lum xamut man amila bi ma alima awrasahu llaahu bi ma lam yaalam képp koo xam ne loo xam mu tuuti mu bëri da nga ko jëfee da nga dem ba xam loo xam ne nii jànguloo ko moo tax toujours may wax ne suñ mag ñi liñ xam lépp jànguñ ko ñun nag liñ jàng lépp xamuñu ko li ko waral li gën a bëri ci ñun jàng denc rek di werante rek def ko ngànnaay waaye nag mag bi ñoom dañ doon jàng ngir jëfee dañ doon jàng ngir leeralal nit ñi dañ doon jàng ngir jëriñ nit ñi jamono ji li gën a bëri jàng di ngir maanaam jëriñoo nit ñi rek di leen jaar yoon nga leen di nax rek teg leen ci ay diin yu kenn xamut waaye mag ña dañ doon jàng ngir jëriñ nit ñi moo tax liñ xam mu tuuti mu bëri yàlla def ca barke imaam Aliyu lii la waxoon Kumaylu di benn taalibeem boo xam ne bokk na ci ñi gën a màgg ci ay taalibeem ñett yooyu la ko wax waaye tekkiwut ne xam-xam ñett yooyu dong lay jëriñ waaye xam-xam daal ñaar fukki njëriñ ak benn mi ngi ci boo ma dégloo ma farañ fànce la ko bokk na ca
ñaar fukki njëriñ yaak benn xam-xam mooy miiraasu yonantu yi waaye alal nag mooy miiraasu buur yi ak borom koom-koom yi nit ku nekk la nga xam rek la ñuy donn ci yow borom xam-xam yi wallaahi ña nga donnoo seen xam-xam ya ca yonantu ya waaye nag borom xalal yu bëri ñu ngi donnoo seen xalal ya ci buur yi lii ñu donnoo ko ca borom koom-koom ya dee moo tax innal ilma miiraasul anbiya wal maalu miiraasul muluk wal agniya kon xam-xam mooy doonu yonantu yi ku doon yonantu yi xam nga cër xalal mooy doonoy buur yi mooy ndonooy millionnaires yeeg milliardaires yi ñaareel bi borom xalal bu dee rek xalal ji teqalikoog moom loo fi am lu mu bëri bëri boo deexee ñàkk ko toxalu nga moom day toxalu jëm ci ñeneen inna saahibal maali ida maata faaraqahu maaluhu wal ilmu yadxulu maa saahibihi qabrahu waaye nag borom xam-xam bu deexee xam-xam ba moo koy jiitu ca bàmmeel ba soppeeku lumière bu koy wéttali kon ñaar ñi duñ benn kii booy dee mu teqalikoog yow kii du dañ di la gunge ba ca sa biir bàmmeel du dañ di la gunge ba ca taxawaayu bis pénc du dañ di la gunge ba nga jéggi siraat du dañ di la gunge ba nga dugg ci biir aljana nañuy soxlaa borom xam-xam yi fii ci àdduna buñ teexee dugg ci biir bàmmeel noonu la leen di soxlaa ndax yàlla danañu laaj ay question yoo xam ne buñ ko bëggee tontu dañuy laaj borom xam-xam yi ñu mën ñu caa génnee kon xam-xam dana wét leen ki ba ca biir aljana ñetteel bi xalal seexluwut kenn noo mën a mel man caa xam moo xam julit nga xéeféer nga ku baax nga ku bon nga xam-xam nag dafa am ñum seexlu wallaay xam-xam ku gëm yàlla ku sell ku baax ku rafet xol ku maandu kuy jëfee lim xam rek kooka rek mooy xam-xam buy jëriñ moo tax inal maala yaxsulu lil maali lil mumini wal kaafiri wal barri wal fajiri wal ilmu an naafi laa yaxsulu illa lil mumin kon nag inal maala yuxsalu lil mumini wal kaafir wal barri wal fajir wal ilmu an naafi laa yuxsalu illa lil mumin kon xam-xam buy jëriñ ku baax dong lañ koy jox waaye xalal seexluwul kenn loo bon bon yaa ko tax a jóg ñaata fi nekk ay milliardaire ñi nekk ay millionnaire ke ñoo gën a bon ci askan wi bi ca tegu borom xam-xam buur yi ñooy xaajowoo jëm ci moom waaye borom xalal mooy xaajowoo ñi koy xaajowoo mooy ñu ñàkk ñi rek kon duñ benn inna al aalima yaxtaaju ilayhi al muluk fa man duunahum wa saahibul maali innama yaxtaaju ilayhi ahlul admi wal faaqa ñu ñàkk ñi rek ñooy seeti borom xalal yi di leen leb ñii di leen tayle ñii di leen ñaan ñii di leen saraxu ñii di leen waayaan ñii tabaarakallaahu di leen taaxuraan waaye nag borom xam-xam yi buur yi ñooy mujj di sukk seen kanam di leen ñaanloo di sàkku ci ñoom lañ bëgg borom xam-xam bu yàqut boppam nag moo mën a am loola. juróomeel ba bakkan dana tedduhu dana yokkuhu ci dajale xam-xam ak xam ko ci lay teddee ci lay matee xalal nag moom mënta sellal bakkan mënu koo matal moom kay dafa koy dol du ko dol lu dul melaw mat rek moo tax daal bakkan dana wàññeeku dana nay ci bu dajalee xalal gën a xiir ci bëgg rek muy gën di dolleeku waaye nag borom xalal moom borom xam-xam moom day gën a xiir ci dajale ay masala mu dégg fexe nu ko gën a leeree kon lii boo ko dagalee xiir ci muy musiba lii boo ko dagalee xiir ci muy yiw ku la gën a xiir ci alal gën laa bon ku la gën a xiir ci xam-xam gën laa baax juróom-benneel ba alal dafay xoote jëmee ci bew ak jëmee ci puukare xam-xam dafay xoote jëmee ci toroxlu almaalu yad'u ila tugyaan wal faxr wal ilmu yad'u ila tawaadui kon duñ benn juróom-ñaareel ba koom-koomab xam-xam moo gën a màgg koom-koomu alal ndax alal su fekkee dem na ci génn guddi rek li nga xamoon le mën ngaa xëy ñàkk ko démb nga nekk milliardaire tey nga nekk faqiir mais nag koom-koomu xam-xam moom mënut loola doo xëy rek ñàkk ko ndax moom kenn du ragal ak ñàkk ci xam-xam moom daal foo toll rek moom dafay gën di dolleeku kon ñoom ñaar duñ benn inna ginal ilmi ajallu min ginal maali fa innal maala law dahaba fi laylatin asbaha saahibuhu faqiran
mu'diman wa ghina al-ilmi laa yuxsha alayhi al-faqr mukk bal huwa fi siyaadatin abadan fa huwa al-ghaniyu al-aali xaqiqatan moo tax shaa'ir ba di wax ne ganiitu bila maalin an innaasi kullihimu fa inna al-ghina al-aali fa inna al-ghaniya al-aali an ash-shay'i laa bihi kon nag loolu duñ benn juróom-ñetteel ba alal boo ko amee man nga koo jaamu sonn takkaayu laxasaayu sol sa tëndee travail ba ko la gis yërëm la waaye nag tabaarakallaahu xam-xam boo ko xamee moom da nga cay mën a sukkandiku ngir jaamu sa borom kon duñ benn kii dafa lay jaamuloo kii dafa lay tax nga mën a jaamu ki la bind xalal juróom-ñeenteel ba bëgg xam-xam ak di ko sàkku mooy cosaanal bépp yiw waaye sopp xalal di ko sàkku mooy cosaanal bépp mbon inna xubbal ilmi wa talabihi aslu kulli xayrin wa xubbul maali wa talabihi aslu kulli sayiatin kon duñ benn fukkeel ba xaymaay borom xalal ñi ngi mën a xamee xaymaam ci xalalam rek borom xam-xam nag ñi ngi xamee xaymaam ci xam-xamam xam ku la gën a bëri xam-xam gën laa gën ëpp gëdd ëpp la daraja ci baatin waaye nag kon kii nga xam ne alal a tax ñu jox ko xayma jox ko gëdd saa yu ñàkkee xalal ji rek xaymaam dem borom xalal ji borom xam-xam bi nag du teqali ko xaymaam mu ko xam-xam day gën di dolleeku rek ndax xam-xam ku ko xam di ko jëfee doo ko ñàkk waaye fukkeel ba ak benn wurusu alal mi ngi bàyyee ko ci xeetam rek min jinsi jawharil badan waaye nag wurusu xam-xam mi ngi bàyyee ko ci roox ni rooxu gënee tedd jëmmu ni la xam-xam gënee tedd alal kon rooxu ak jëmmu duñ benn xam-xam ak alal tamit duñ benn waaye tamit borom xam-xam boo gis bu ragal yàlla buñ ko gaaralee cëram ci xam-xam ñu ne ko sa xam-xam bi dañ koo bëgg a jëndee àdduna ak lu ci biiram du ko d'accord xam-xamam bi moo ko doon àdduna ak lu ci biiram waaye nag borom xalal ji moom boo ko gaaralee àdduna mu gën a jël noo ko gën a boo ko joxee àdduna bu xamul njëg sax dana waxanteeg moom waaye borom xam-xam bi du nangu kenn waxanteeg moom ci xam-xamam ba jëmee ko ci àdduna fukkeel ba ak ñett borom xam-xam dafay woon nit ñëpp jëmee leen ci yàlla ci xam-xamam ak ci xaalam ci comportement am kii dajalee xalal nag day woon nit ñëpp jëmee leen ci àdduna ci comportement am ndax boo ko gisee rek oto yu rafet yaa kër ga boo sàgganee sa xol ba ak sa xel ma yëpp dafay gën a jeng jëm ci alal kon nag waaye kii boo ko gisee dëddu àddoom gaag maandoom gaag mën a jëfam nga comportement bi moo lay xoo jëmee la ci yàlla fukkeel ba ak ñeent koom-koom ab alal dafay mën na caa sababoo alkandeeg boromam waaye nag ala kulli haal koom-koom ak xam-xam moom dara du ko sababoo lu dul dundal ki ko am ak dundal ci keneen ku dut moom wan leen yoon wi mu leen mën a orienté ñi mën caa jaar mën a texe waaye gis nga bànneex bi am ci koom-koomu alal mi ngi am ci ba nga ko dagalee rek ak la nga cay jënd ak la nga cay def yëpp kon daanaka ay maanaam ay def la rek la waaye bànneex ab xam-xam wallaahi dafa nekk luy sax dakk ci xelu borom xam-xam ba ak bu koy jëfee ak bu koy jàngale ak bu koy jëriñ ñi nga xam ne amuñu ko borom alal lu alal ja bëri danañ tagg boromam kañ lañ koy tagg bu teqalikoog moom